bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fisal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le mardi 7 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal daal bi nga xam ne ñu ngi ko doon dawal bërki démb ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar yi moo woon ak dimanche le 5 en tout cas course boobu dawal nañ ko ci jàmm mu jeex ci jàmm waaye li nga xam ne moom moo ci naqari mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ci course bi rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di dëkk Thiès muy ñaari doomi Thiès yi nga xam ne ñoom ñoo fa jàppante woon ba arme blanche jot faa génn ñaar ñooñu ñan la ñaari Ahmed lañu leen Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam paix salut sur lui ñoom ñooñee daal ñoom lañ gis ne ñoom ñoo fa jàppante boo xam ne amul kenn koo xam ne rek bëgg nga course rek mu neex la ndax daal li nga xam ne moom moo fa jotoon a xew daal di jàppante boo xam ne jàppante bu manoon a ñàkk la gannaaw bi nga xam ne am nañ ba mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg course ñoom ñëpp àndandoo naqarlu ko loolee ki nga xam ne moom mooy président des CNG des courses hippiques bu Sénégal moomee daal moo njëkk a wax ne daal lii daal bëggul benn yoon mu amati fi nga xam ne moom moo di ci course hippique bu Sénégal ndax moom mi nga xam ne moom moo jiite CNG bu course hippique bu Sénégal jàmm la woote suba moom la woote ngoon moom la woote guddi moom la woote bëccëg buggul benn yoon kuy salfaañi li nga xam ne moom moo di loi bi ñaar ñooñee ñi ngi wax ne immédiatement ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee Thiès ñu àndandoo dajale leen rassembler leen waxtaan ci seen biir bu ko defee lii bañ a amati benn yoon ndax doomi Thiès kenn xameewu leen loolee ñoom daal li ñu leen xamee mooy dajale nit ñi ganal leen waxtaan ak ñoom ba bu course jotee ñu ànd ak ñoom gunge leen ànd ak ñoom demandoo ak ñoom ci course ba bu course ba tasee ñu ànd ak ñoom gunge leen ba dugg ci seen i oto ñu daal di ñibbi seen i kër loolu lañ xamee doomu Thiès waaye doomu Thiès xeex ak xulo loolu daal gan la en tout cas ñi ngi ñaan suñu borom jële fi loolu ba mu jeex takk leneen li nga xam ne moom moo fi jot a xew di page 4 ak 7 wax nañu lan la ñu wax mooy ëppan bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci dimanche bii nga xam ne moom lañ dëgmal ba ca topp moom dimanche boobu di le 17 le 18 di course boo xam ne course bu mucc ayib lay doon ci at mi nga xam ne moom la ñu nekk di course boo xam ne mboolem réew mi ñu ngi koy préparé mboolem bitim réew ñu ngi koy préparé sous région bi ñëpp ñu ngi koy préparé ki nga xam ne moom moo ko tëgg di DG Papis Niang en tout cas li wér te wër moom course boobu daal li ciy xini mi ni dañoo wax ne fas wu rawul daal doo ci daw te man ngaa raw ba pare sax gain bi ñuy laaj boo ko amul doo ca daw en tout cas gis nañ ne premier suppléant Aminou Mala moom moo taxaw ci premier suppléant moom mooy 21e fas yi nga xam ne moo qualifié en tout cas fas yi nga xam ne moo njëkk a qualifié ba tey moom moo di Tawfeex ñoom ñaari fas yooyu gis nañ ne Lamba Faar la ñu bokk waaye daal écurie bi nga xam ne mooy écurie mag bi di écurie yi ñoom daal gis nañ ne 8 chevaux à l'heure actuelle moom lañ ci qualifié ndax 8 yëpp danañ dugg en tout cas li wér te wër moom gis nañ ci ay fas yoo xam ne qualifié nañ waaye njort na ne duñu ca dugg bu boobaa bu ñu duggul ñan ñooy jël seen place sët yi nga xam ne ñoom ñoo nekk suuf ragolaat mooy yi nga xam ne ñoom ñoo di suppléants yi kon am nañ 1000 chance mën a dugg foofu rawatina ñu ngi ñoo xam ne ñoo nekk ci bopp suppléants yi fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. numéro 14 capitaine Thomas Sankara mi ngi taxaw ci li nga xamante ne mooy code 14 Cheikh Wade tey naaru góor yaa ngi nii bu dem tamit la ngeen rek lay di daw waaye attention ndam li nanu bàyyi xel Meuzarak waaye nanu bàyyi xel El Capo nanu bàyyi xel Abdoulaye Oumar Nawa barki démb fii ci peut-être El Hadj Ndiamako Diop gaa yaa ngi noonu ci biir box bi sama yaram waa ngi daw. naaru góor yi li mu wane Sénégal Ndiaye gépp ko seetaan Babacar Mar le pro kenn du maar Cheikh Wade gaa yaa ngi noonu ci box bi. gaa yaa ngi noonu ci box bi gaa yaa ngi noonu ci box bi Koso Mbaye Peex waaye seen émission jaabal ku ne gis na dimanche yi passé li fi xew ci groupe 1 bi lépp seen émission jaabal génnee na ko ak Babacar Mar. seen émission jaabal génnee na ko Babacar Mar groupe 2 yaa ngi noonu groupe 1 bi gaa yi jug nañu lot doon nañu lot Fatim Arafat mu ñëw doon nañu Arafat mu ñëw waaye lot Fatim sikki numéro na ko lot Fatim ànd nag Arafat doon nañ dalinkoor ci kanam nag pousse nañ dalinkoor Cheikh Wade. jërëjëf Koso Peex dalinkoor ànd nag Arafat ak Lat Fatim Anta Ndiaye ñu doon benn fas génn ci biti waaye dawal nañ ki nga xamante ni moo di Linguère Maguette mu génn xel yu bëri waaye Linguère Maguette génn na Linguère Maguette mi ngi ci kanam en deuxième position dalinkoor en troisième position Arafat en quatrième position Lat Fatim Missiré Anta Linguère Maguette moo ñëw waa tey Lat Fatim dañ koo téye ci biir groupe bi looloo ma jaaxal Koso Peex parce que Lat Fatim da daan génn rek dagg premier bi dem yoonam waaye tey maa ngi koy seen en quatrième position mu ànd fa ki nga xamante ne si moo di Arafat waaye maa ngi seen Linguère Maguette mu ne en première position deuxième position ki nga xam ne mooy El Capo teel na dikkal boppam ñëw en cinquième position waaye gis naa ndam li waaye ba léegi Linguère Maguette mi ngi ci kanam Linguère Maguette ni ngi leen jox nag bari na tuuti doon na 5 la ngoon waaye dalinkoor nekk na en deuxième position en troisième position Arafat en quatrième position
Lat Fatim waaye El Capo moo nekk en 5e position Cheikh Wade. waaye koso facile yi daw koso neex na koso ndax maa ngi seen kaa xam ne Linguère Maguette mu génn ba tey moo tekki bi waaye maa ngi seen Dalinkoor mu ne 3e position dawal nañ Lat Fatim mu jege si en 2e position 3e position nekk Dalinkoor 4e position nekk kaa xam ne moo di Arafat maa ngi seen El Capo mu ne en 5e position jiite 2e peloton bi koso may pièce. waaye ndam li ak Zaraka ngi noonu waaye ba léegi Linguère Maguette nga ci kanam Linguère Maguette nag bañ na waaye Linguère Maguette ngi noonu 2e position Lat Fatim ñëw na en 2e position en 3e position Arafat bu Sidi Ndaw bu écrit Maxtum ñëw na waaye gis naa El Capo ñëw na mi ngi noonu ci biir groupe bi El Capo ngi noonu. dawal nañ ko El Capo dawal nañu Lat Fatim Anta Ndiaye attention Lat Fatim Anta Ndiaye Lat Fatim Anta Ndiaye génn na waaye ki nga xam ne moo di Linguère Maguette bàyyiwu ko benn yoon dawal nañu El Capo dawal nañu ndam li dawal nañ ki nga xamante ne si moo di Aminou Ouma gaa yëpp dawal ndoo nañ leen waaye ki nga xam ne moo génn moo di Lat Fatim Anta Ndiaye toog fa ki nga xamante ne moo di Linguère Maguette. El Capo ñëw na waaye ba léegi dalee Lat Fatim ñëw na ci kanam Lat Fatim ñëw na El Capo ngi noonu El Capo génn na El Capo El Capo en 2e position 1e position ndam li moo génn bu professeur Takhir Thiam 2e position nekk ki nga xam ne moo di Lat Fatim 3e position nekk ki nga xam ne moo di El Capo doomu honor impliqué mbokkum Baye Elisio. Lat Fatim dal na ci kawam Lat Fatim dal na ci kawam Lat Fatim dal na ci kawam El Capo ngi doon di ñëw Lat Fatim dal na ci kawam Buraax nga ñëw Buraax Lat Fatim Buraax Lat Fatim Buraax Lat Fatim Lat Fatim Lat Fatim Lat Fatim premier Lat Fatim 2e Buraax Adama Baaw sibile na Monsieur Anta Ndiaye sibile na Adama Baaw sibile na Buraax Seki jaay na Adama Baaw sibile na Adama Baaw sibile na waaye ñu ngi ñaan bu baax Omar Ba Senior Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu Babacar Mar Baye Cheikh a ngi noonu ah buubu Baye Cheikh Omar Ba aussi Adama Ba a ngi noonu Adama Ba a ngi noonu sibile na Adama Ba a ngi noonu sibile na Lat Fatim gis nga li Lat Fatim rawante gis nga li Lat Fatim rawante gis nga li Lat Fatim ndax dañ naan dàq fas yi mu xëy génn waaye tey dañ ko daaw ñu bëgg fas bi tey dañ ko tee loolu moo tax ne loolu moo wane ne Lat Fatim indi na bi ngeen kii tey Abdoulaye tey gis nga ni Lat Fatim rawante tey dañ ko téye ma intercalé tey mu ñu lu ñu gisul woon lan la def dañ ko doon dàq mu dem si kanam tey ñu téye ko tey lan nga ma mën a dëkk ci boobu la waroon koso dama lay wax ni fas boo gis muy dem tet bu ñu ko téyee mu jàpp bénéfice am la Lat Fatim ñëpp lèvre lañ ko defoon mais nga gis depuis bi ñu dawalee 1650 mètres jockey bi Mbaye Diène reculé ko mu jàpp si groupe bi keroog mooy 3e ñu dellu si Fallou Diop war ko si 2200 mètres mu ñëw am 2e Sidi Sow war ko keroog mu amaat 3e fay gis nga bi ñu ne dañ ko téye mu jàppee dañu ko téye mu galopé mu premier voilà Lat Fatim doomu Siaman Fass la Paul Bourou El Fos Ted Robson Roberto yaayam Ramatou Koumba doomu Garouzara par Garouda Danxil Danzik Nozan Danseur Nozan Danseur dégg nga li mu wax dégg nga tey li mu wax